moo tax fukki atam yu mujj yi dafa façon yéene te loolu yéene moom la def bind fi ay ndénkaan yoo nga xam ne ñi ñëw gannaawam te fekkewuñ ko woon ñoom ñooy moom ndénkaan yooyee ba kenn du ko mën a dóoral nga xam ne kon ba ilaa yawmi diin li maanaam Xaadimu Rasuul defoon ñu fekkee jamonoom mu wax ñu gis jëf ñu gis ñu ko fi bind bàyyi fi Serigne Mohamed def na lool dénkaan yi am na yoo xam ne fii la woon ci biir Sénégal am yooyu bitim réew la woon dénkaan yooyu bokk na ci daana wax ne sama dénkaan yi képp ku ko jël te jëfe ko ni ma ko waxe ne na la saafaraal sa adduna ba doo ci am jafe-jafe dana la defal nit ëllëg sa àllaaxira ba boo faatoo nee na teraanga ak xéewal rek nga fay fekk message yooyu nag am na ci yoo nga xam ne 4 mars la woon fii Touba am na jamono yoo xam ne xew yi muy ngéntee ceeb bi jaaxaloon na nit ñëpp mu bind ci ay message wax ca loo nga xam ne ba nga ñu ngi fi bàyyi Moustapha Gueye téere bindu ku ci sukkandiku xew moom dootoo ci am jafe-jafe ku ci sukkandiku ba nga ni boo ci duggee jafe-jafe daal lay nuyu rek fanaan ak yow ba keroog nga ci génn kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax ban ci jógee 4 mars 98 mu ñëw ci dëkk bii di Touba mu ne Touba dëkk la boo nga xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul daf koo sanc ngir rawale diine nit ñi ak seenu taalibe dak ci lu ne ba suñ borom fayee ko ko sëñ Mouhamed nag wax ci ne waroon na bi ñu ko war a jox ba boo duggee Touba xam ne yaa ngi Touba soo génnee Touba xam ne génn nga Touba sëñ Mouhamed ne képp koo nga xam ne nekk nga fi nag di jalgati ba nga tënk ci ni fi sëñ Touba bindee woon ak ni mu bëggoon ku fi nekk mel ni sëñ Mouhamed nee na yow taalibe bi nekk nu la neex Touba bëgg koo xajamal sëñ Mbàkke nee na doo mën a xajamal Touba te yow da nga xajam tey xajam ëllëg te kenn du la mën a setal dub sëriñ bi koy ram moo la wax kon message la boo nga xam ne ba nëgë ni mat naa bàyyi xel mu jóge ci nag ñëw ci message bu rëy boon Ndakaaru congrès bi fii la ko jàppoon Taïf ñu daje mu ne waat nañ ma ko yóbbul Ndakaaru ñu bari di ñunu mu ni ndekete woo ma wóotul ab congrès ñun nag congrès lañ xam ndekete ab jataay lay woote ngir la yóbbu bindee fi tàggatoog ñoom ba bu ëllëgee kenn du ko mën a dóoral ci kanamu suñu borom sëñ Xaadim si la nee na bañ bindee message ba ñëw xale moo ko binduloo ma ñëw ne ko kon xam naa ci bis mujj mu ne ko déedéet sama kàddu yii bis bii ma woo sama nawlay góor yii ci laa koy wax ak ñoom li ma séq yéen teel bi rek ëllëg ci ab jataay maa ngi yéen doomu mu wax ca wax joo nga xam ne ba fii mu ne nii adduna dootu ko mën a weesu sëñ Mansour si bu sëñ Abdou Aziz Dabakh moo ko teewaloon jamono booba Tijaan yi daa ñëw ci sëñ Touba astaghfirullah daa ñëw ci sëñ Mouhamed waaye it man mën naa ko def sa moom sëñ Touba loolu man moom gëm naa ko daa ñëw ci sëñ Mouhamed moom sëñ Mansour si Abdou Aziz Dabakh ne ko sëriñ bi mu ne ko xanaa Xaadim ci leen maa ngi toog mu ne ko yabal mi nga bokkal lislaam ji sëñ Mansour si sabaay borom daara ji moo fi yabal su ma delloo danaa ko ne moom ak ñu bokkal lislaam ji li fee juróom fukki at ci kanam mën nañoo bañ a te yëkkati ci benn message ci diggante seeni mbooloo te yàlla du leen ci topp dara ne ko sa wax jii nga wax fii tey pharmacie générale la boo nga xam ne képp ku nekk ci réewum Sénégal di ku yilife mbaa ñu yilif la yaa ngi doon sooxaay la jàngoro joo xam ne médicament ba lay faj tey ñu ngi ci pharmacie générale bii nga ñu andi loolu danaa ci tibb tuuti keroog la mu njëkk a wax mbooloo mi moo di responsabilité ngay liggéey ci barab ñu lay fay weer wala nga ne ci barab boo xam ne mbooloo maa fa ñëw sëñ bi ne la tax ñu teg la fa mbooloo ma la ñoo tax ñu teg la fa sëñ Mouhamed ne lu tax ngay gis nit mu ne ci am métier maçon sa la ci ko waxal dane maçon yi tailleur yi menuisier yi ba ci koy defum métier rek sëñ bi ne la lu tax nit di jàng métier ba màggat ci métier moo doon koo teral muy tedd ba keroog muy faatu waaye sëñ bi ne saa bu màggatee toroxtaane ngay gis ci moom booy si yéene ko sax mu ne am na lu ko waral mu ne na ngeen bàyyi xel ci li xam ne moo koy waral nee na ba ca njëkk nee na am na ñoom ba ñuy jàng métier nee na jëluñu ko ba mokkal ko amuñu nga demal ka leen doon jàngal métier ma it nee na bañ demee ba beru itam respecté wuñ doomu aadama yi ca la ñuy waxanteeg ñoom ña ngay woo ca bañ leen fayee xaalis ba ak dat ba defalu leen ko nañ ko bëggee dem andil leen bu doon menuisier mu andi leen deuxième soit te lam la fayee mooy première bi sëñ bi nee na àq yooyu mooy tax ëllëg boo màggatee waral caa tedd toroxtaange ak soxla te du faju rek moo la cay nuyu loola la sëñ Mame wax ne kon
nañu bàyyi xel bu baax ci nee na buñ gaaw a yàkkamtee beru te nañ fexe ba mu gërëmal ci ñu mën jàngal métier ni te ñu respecté li ñuy wax ak doomu aadama yi ngir buñ màggatee ëllëg yëf yi suñ borom jox ñu ko. beneen bi ci des mu wax ne ba mu ci jógee mu ñëw nag ñuy wax ci xam-xam muy ñu demee ne ñun ak ñu ko ëppale sëñ Mouhamed ne ñu yéen bala ngeen a jàngale nee na ci seenu xam-xam ci seenu lan mi nee na ko seeni jëf di jàngale waaye sëñ bi nee na boo toogee ci taabal ñu mbooloo mu wër la nee na nga wax ba ne xaaw waaye nee na ba nga jógee wan gannaaw mbooloo ba sëñ bi nee na ñu gis léegi yow ci say jëf ak say waxin lu wet di say jëf ku jubbu sa njaboot la nga doon wax duñ ko sa gis sëñ bi nee na yow moom sagaloo lislaam siggaloo xam-xam mu ne kon yéen na ngeen bàyyi xel loolu te xam ne képp ko te boo dee yàlla sa borom da nga ko rëccu mu jóge ca ñëw wax ci borom oto yi borom charrette yi sëñ bi ne xool leen lii faat tey ci accident ngir càggante nit ñi nee na ku jël mu jox la taxi ak gone soxlawut fay loo ko neexal mu jël wala nee na nga jël ponk la fas jox ko xale bu ndaw nee na muy dam ni tànk ak faati bakkan lam lu leen ngeen teraanga la ñu dana la jariñ sëñ bi wax ak ñoom ñu leen xool leen seen diggante ak seen borom képp ku fi damm tànku mbir mbaa nga faat bakkanam nee na ëllëg boo faatoo ba dégg ci kanam suñu borom nee na la yàlla di àttee yàgg jëloon fetal jàkkaarloog jëm mu tiire ko ci addina yéen a bokk bu àtte te ko rey nit ci addina kat sëñ bi nee na moom suñu borom wax ne sa fay mooy sawara mu waxaat itam ci ñun ñi ne ci poste yi ak place yi sëñ bi nee na da ngay signé contrat 8 heures nga wax ba 14 heures nee na minute boo ca lekk ak càcc la sëñ bi nag nee na laa nga signé 8 heures waaye nee na bala ngaa xëy si 11 heures jot nit ña toog ca place ba di la xaar nee na nga ñëw bañ gis la nga génnaat romb leen ne ci téléphone ak sa ittey bopp sëñ bi neen loolu lu jënti ci 7 minutes wala 15 minutes nee na ñu tëye la fa bis bépp tardel la sëñ bi wax ak ñooñu ne leen yéen ñooñu xool leen seen diggante seen borom te xam ne ëllëg bu ngeen faatoo ci kanam suñu borom na leen yàlla di àttee ca métier moom ñu leen joxoon nit ña doon ñëw te ñu leen ko doon fay sëñ bi ne na nga xam ne yéen ak sàcc bu jëlee ci àddina yi fi jàmbur yi mu moomut yéen a bokk at ci kanamu suñu borom kon loolu lépp kon waxoon na ca muy dénkaan yu riche yu mat a bàyyi xel ba mu jógee ci loolu mu ñëw ci nga xam ne moom la séddoo woon muy tabe sëñ Mbàkke nee na soo bëggee ensurer sa caabi àjjana nee na fexeel ba génn ci sa bopp ak nay nee na boo ko defee rek ensurer nga sa caabi àjjana waaw nee na loolu kon mat naa bàyyi xel beneen bi nga xam ne itam ñëw na ca ci liggéey bi ba mu waxee ak ñooñu ba noppi nag mu dikkaat ci nag li sonal nit ñi muy ñàkk doy loolu li la yàlla sédde sëñ bi nee na ñàkk jom gi ñaanaatu bi ak lebaatu bi nee na li ñu ko yóbbee nee na mooy ñàkk doy loolu li ñu yàlla suñu borom sédd nee na nit ki ba nga xëyee nee na moo xam da ngay jaay la ngay xëy daal ba jant so nee na la nga am ci àll suñ Mbàkke nee na doyloo ko te xam ne loolu la la yàlla sédd waaye nee na nag yóotu loo jotut ak toppandoo koo tollulut doole sëñ bi nee na moo la yóbbee ñàkk jom gi ak càcc gi ak lebaatu gi ak ñaanaatu gi waaye bu ñu yemoon ci li ñu yàlla suñu borom sédd doyloo ko nee na kon duñ sonal kenn te daal ñu noppal nit ñi loolu tam wax ca wax yu baree bari kon yooyu yëpp ay dénkaan yoo xam ne tey bu ñu ko doon topp ba jant bi ba suba du fi jeex Cheikh Abdoul Fatah mii nag di rakkam li ko sëñ Mamour wax doy na ci sëkk waaye message bi ñu doon ko sëñ Mbàkke boo xoolee Cheikh Abdoul Fatah loolu ak dundam dafa tënku coocu sëriñ Cheikh daf ko woo bàyyam ba sëñ Mbàkke Madina bi muy bëgg a nelaw boo leen benn jataay wax ak sëñ Mbàkke Madina li ko waxal ne ko sëriñ mu ne ko Mbàkke mu ne ko sa dooma ngi nii sa taalibe bi nii man ngaa am taalibe bu ko mag waaye mënoo am bu ko mag bu ko man loolu sëñ Cheikh wax sëñ Mbàkke Madina ne ko lépp loo soxla diggal ko loolu la ci wax sëñ Mbàkke bu digal ko sëñ man la doom ne ko sëriñ mu ne ko Mbàkke mu ne ko sa bàyyi ngi nii sëb sëriñ a ngi nii bu ko gàllankoor ci dara lépp lu mu bëgg a def na nga ko bàyyi mu def ko ndax ak mat laa xam ci moom te du def lu matul ne ko sëriñ mu ne ko Mbàkke mu ne ko fexeel ba say jëf nay ëpp say wax loolu sëñ Cheikh sëñ Mbàkke say jëf fexeel ba nay ëpp say wax sëñ si dina xam ne ko nit ñi duñu toog te duñu noppi te yow mënoo fu ñu teew nga teew fa di miin ndax yow miin bu sa wàll ku ne xam ne ne sëñ Cheikh Abdoul Fatah seen jëf moo ëppoon seeni wax mu ne ko sëriñ mu ne ko Mbàkke mu ne ko fexeel ba ndigalul yàlla ak yónnante bi na nga ko teg sa kanam lépp luy ndigalul yàlla ak yónnante bi na nga ko sànni sa gannaaw bu ko geesu sëriñ Cheikh ne ko sëriñ mu ne ko Mbàkke mu ne ko na nga góorgóorlu ba
lépp loo nga xam ne nii ndig boo ci yëngoo da nga ci am yàlla nga takk sa ndig taxaw ca bu baax a baax. ku ne xam ne sëñ Mahamad xeebu doon daal ni ko sëñ bi doon waxee loolee ca la taxaw ba suñ borom defal ko yii mu ko defal. sëñ bi dem na ba ca biir mu ne ko nag man samata najaa ku noppi da nga mucc. am na sax nag lu ma ci xaw a faay maa ngi koy tuub waaye xam naa ne bu ci xel mi dellu see rek dinaa ci ñëw ndax loolu da cee bokk. waaye daal ku ne xam ne sëñ Mahamad dénkaan boobee jëfe na ko. Cheikh Abdoul Fatah nag dafa doon jëmm joo nga xam ne kon baax kon sëñ Abdou Fatah yi nañ dañ koy noté ba talaata ka sëñ Bassirou ñaan li ma ci tënkoon moom xajul sax ci jotaay bi kon mën naa ko jéem a def insha allah. kon dañuy ne sëñ Mahamad rek joxe kàddu yi ndax waxtu yi mi ngi jot. sëñ Mahamad nag nit yàlla yëpp dañ koo gisoon xam ko ba muy tuut tànk di jàng fële sëñ Ibrahima Dieng ni ko sëñ bi doon waxe daa romb sëñ Madiba si la ca penc ma di soos daa sëñ Madiba ne ko ñëwal mu ñëw mu ne ko toogal mu toog mu ne ko indi pot bi sëñ Mahamad ne ko ñëw ko mu ne ko indi te toog mu jox ko sëñ Madiba woote ne waa dëkk bi dina leen ci ñi indi ci penc mi soos fi daal moo fi ëpp tuyaaba jaamu yàlla bu mën a doon daal ne jëmm ji soosal ko daal moo fi ëpp tuyaaba jaamu yàlla bu mën a doon ñoom ñëpp ñu soosal ko daal ba ñëpp fees ba daar ji ñëpp am daa mu jox ko mu yóbbu. beneen bi ci des lii sëñ bi doon wax sëñ moo bëgg ne beneen dañoo bind fii sëñ Mbàkke soxna loon milliardaire Mbàkke yi bàyyi ba su bëgg wan ko bi sëriñ ubbee sëñ nee na bi ma ñëwee sëñ Mbàkke ne ma sëriñ xoolal lii ñu bind lii de xanaa xamuñu ma léeg-léeg sama xëy du ma amul dépense yónnee ci mu ca baaraloo mu lebal ma ko sëñ Mbàkke ne ko waaye ñoo yee nag ni may defee moom danañ ma jiiñ lu ne sëñ bi ne ko waaye sëriñ kuy jeel du jeel soo demee ba jeexal yàlla suñu borom dikk doo jeexal. sëñ man na daal ne ko sëriñ mu ne ko Mbàkke mu ne ko li ma am xajut ci banque li ma am itam moo gën banque li ma am itam mooy sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul kon daa wax li ma am xajut ci banque li ma am itam mooy banque li ma am itam moo gën banque sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sëñ Tuubaa moo gën banque sëñ Tuubaa yi mooy banque sëñ Tuubaa yi xajut ci banque loolu rek la fa jublu woon a jàngale. kon fi ñuy wàccee kàddu bi jox ñi fi war a jël kàddu secrétariat bi sëñ Modou Lo Mbéri sëñ Mouhamed daa ñëw ndaam booba nee nañ yàgg na ba mu ñëwee sëriñ daam daal ñu koy jox client bi sëñ daam ne waaj mu wàcc toog fi suuf sëñ daam ne ko toogal waaye keroog wax ne ba ma ne gannaaw ba dem sëñ daam da caa wax kàddu yu yéeme dafa wax ña fa des na leen jëmm ji tout tànkam ji bu mu leen nax daal mel maa ngi si ba sama borom denc ruu yi attu jamono bosam ba moo fa mujj moo mën a geneen di ñëwaat ndax bu neexee borom ganaar mu demaat ca mbindu la defaat fa ay nen boofaat taskanaat mu ne mën na lu mu am ñetti weer man mën na si néew ñu ko ma magasin waaye bosam ko moo fa mujj daal ne jamono bu agsee jamono bi na ñaari xut boo fi nekk xut bu mag ak bu ndaw daal ne moom na su boobaa day am ñu koy mag ci saarir mu ne waaye su boobaa moom jamonoom du juum fu mu jëm rek fa la suñu borom jëme ki yëpp daal ne bu julli jotoon ñëpp taxaw di ko xaar jublu penk sëñ daa ne sëñ Mahamad ne tëll nee na ki liqaam nee na wëlbati ko kàbbar jublu Saalum mbaa gànnaar mbaa soowu nee na keroog képp ku kàbbar jublu penku naan fii lañ baaxoo julli jëm sëñ daan ne doo amu julli ndax ba mu yëkkatee loxo ba fa daata wàccee suñu borom yóbboon ko kaaba ga fa mu jëm kon loolee ku ne xam na ne lu suñ borom dogaloon la kon kàddu gi dañ koy wàcce foofu di jéggulu rek xam ne dañ doon wër ak a tënk waaye seen Fatah joom buñ ci accès insha allahu danañ ci gën a doxal bu baax a baax gën cee leeral bi ci des Baye Baara ngeen sekk moo ko nettali nee na bis fii ñuy sàkku ndimbal dañoo ñëw bi Baye nee na biñ ubbee rek mbooloo mi koy këriwutu ko sëñ bi delloo bunt bi àgg suuf soppi ko lool ba baat bi koy Baye Baara nee na ba mu noppi ma ne ko Mbàkke boo defee ñi ana ñun lu ñuy def mu ne ko baax na sant yàlla sa borom rek moo ma yóbbee nii xoolal mbooloo mi ñu toll xawma ci kenn seen soxla nga ko waxee ci dëkk ba ñaar ñett ako ñeenteel dinañ dem leen Taïf te bu ñëwee fekk na Cheikh Moussa liggéeyal ma fi loolu du ñu gënal mukk dëkk bi dafa jumoo loolu laa sant yàlla te bu neexoon yàlla sa borom ma bokk ci ñuy toog ci buñ ci di xaare comme ñoom ñu may dimbali loolu moo tax ma ne melokaan yi kon nag jégalu ci kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah